Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi. suba su ne 8h30 jotee altine ba àjjuma Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. Teuss di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeurs. Teuss ak Ahmed Aïdara. asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. noo def mantu. maa ngi nii rek sant yàlla bu baax a baax a baax. yaa ngi am taw féex. maa ngi sant alhamdulilah. mbaa lépp ngi yëngatu. mi ngi yëngatu ndànk-ndànk rek. alhamdulilah. Alaaji Soumer maa ngi lay nuyu bu baax. daayu sëñ Salim. Yóbbu Juba sëñ Salim. Yóbbu Juba. ñu ngi lay nuyu bu baax. chéri sama xarit bi. déedéet. Alaaji meerluwul. déedéet man meexuma bëgguma. bàyyi ma nekk avocat des daara. kii monsieur Ti Mantoulaye. dëkk ba gën a coow de. baax na li fi ne ci coow de Alaaji dama koo attanut coow de. dama koo attanoon. dëkk bi bëri na ay coowu détournement. baax na. ba noppi nguur gi ni pat. baax na. dëkk bi bëri na ay coow yu ñuy seetaan askan wi. di seetaan de. mel ni amuñu bàjjen. am na ko ma woo léegi ni ma xaw ma fan côté Lac Rose xaw ma. non du côté Lac Rose. ci waawoon pël foog naa la ma wax. waaw. ne ma mburu ma ña ngi koy jaay kilo 200. bu leen neexee bu leen neex def. nee na kilo 200 lañ koy jaay. neex nañ ko def nee na wax na ko femme bi ne ko loolu lay jar. loolu lay jar kay. nee na maa nga jëm boulangerie ba nag laajte nu mu fay génnee. ma ne ko ay cëb. mënu ci dara. kiy jaay mburu lu ko neex jaayee. laaj may kaas juróom nga yokk ci fukk nag. waaye yow ma ne nañ jaay leen lu leen neex jaay leen 300. waaw gouvernement bi ko jëlee 150. yóbbu ko 175. intérêt boppam la. bu ñu bàyyi woon xel ci yéen ñi koy consommer askan wi am yërmande ci yéen daañu xeex 25 yooyu ba du ci teg jaay leen lu leen neex. laaj bu leen wax loolu nag bu leen may fit bu ko fi kenn jaayee loolu. mais 175 bi du yoon. laaj bi juróom bi noonu la ma mettee. mais te ñu indi njëgu 175 bi def ko ni mu leen neexee sans ñu tiit askan bi. juróomi dërëm bi noonu la ma mettee. waaye yow ngoog nag. ak maa metti. léegi nag ñoom xalaatuñu métti gi mu la metti jamono gi ñu ko ciy teg mais seen njëriñal bopp dong la ñu jiital. Mantoulaye Sénégal dong ngay gis ñu jël seen ndox jox ko ay tubaab atum yàlla lëmm ñaari at ak ñetti at askan wi di jooy ci ndox mu bon ndox mu manqué léegi nag ndox mi manqué tul day xonk cóor mbaa mu ñuul kukk mel ni goudron. facture bi cher. facture bi continué cher facture ndox moom dafa mel ni dañ ñoo tëj suñu gémmiñ duñ ci wax. mais Alaaji ndox 5000 francs amatul fay ndox 5000 francs amatul. mais ay facture 17000 18000 lan lay andil ci koo xam ne ay 2000 nga daan fay ndox ki 3000 wala 1400 ki 1500. Sénégal nag fi ñu jëm baaxul de. yow madame ñaa xamoo ni état bi moo yokk njëgu mburu mi fii lu fi yokk mu yokk état la neex. bu la nee ne ko ñun ñoo ko yokk. wuy ma 2012 bi mu ñëwee ak détermination. dañuy par la force da ngeen di wàññi location. gars yi bañ nañu giita ŋaas nañu force dañoo wàññi woon. dañoo wàññi woon mais wàññi bi lu mu jur. waaw mais wàññi nañ. déggul ma mais wàññi ba lu mu jur Alaaji. waaw mais wàññi woon nañ. agence yi bëri tëj nañ ñu nekkoon ci immobilier ñu bëri daanu nañu. terewul location ba fa mu nekkoon bougé fa yotaa. non mën naa yokkuwaat sax. dañoo génne nit ña dugalaat ñeneen tefaat fa prix ya. déedéet loolu yow conséquence ngay wax. loolu laa la wax man li teew laay wax. li teew laa ni état lu yokk léegi da koo neex ndax lu mu bëgg a wàññi léegi wàññi ko léegi. mais bu ñu yokkoo def suivi mais bu ñu wàññee du ñu def suivi. wàññi location moom. agence immobilière yi rek ñoo ko subir. affaire bi du yokk ko wàññi ci ñoom la metti. affaire bi deal bi ci nekk la ñiy jëndi belee di defar fëriñ la ñu teggil ay taxes yi ñu leen teggil ñu jékki-jékki ni gouvernement bi taxes yi nga ñuy teggil doyuñu ndax saaku fëriñ bi ñuy jaayee 12000 dañuy perte faaw ñu jaayee ko 14000
500 wala 19 non 19 17 18 16 14000 léegi 19500 lañ ko war a jaayee waaw 19500 lañ koy jaayee nguur gi bañ ak ñoom ci 2500 yi ñu ci bëggoon a teg ñu nekk ci benn bras de fer ñoom ñu ni dañoo grève minier yi xam nga ñu ko yëg ku ko yëg ñun journaliste yi ñoo la ko wax kenn yëgu ko woon c'est que ñun itam dañu ci am part de responsabilité parce que duñu dem au fond des choses ñun itam ñu yëgal waa Sénégal ni leen minier yi grève nañu mooy ñiy defar farine bi nga xam ni ñett lañu xuma ñeent Sénégal Baba Ngom NMA Grand Moulin ak xawma Turquie ñu nekk ci yoonu Tëngéej bi ñooñu la ñun yëguñu woon seen grève parce que jamono ju ñuy grévé camion yaa ngay yàpp ñu jël leen teg leen suñu plateau yi dafa leen ci débat yi boulanger yi nii lay yi ni ñoom itam dañu leen di jàppale ndax ñoom itam kenn gënu leen a sonn ci farine bi ñu dugg ci normal aussi. nguur gi ni leen normal lu woon de déedéet. non boo jëlee ñee nga xam ne nee nañ taxi yi dafa métti ba yokk yow nga permettre leen ñu yokk foo permettre rek kee mu yokk nga xam ne mooy jëndaat moom aussi chaîne la rek mayon la rek. comprendre li ma la wax de ñoom bi ñuy grève nit ñi yoonu boulanger yi nekku ci parce que boulanger bi ñu duggee ci biir ba bokk ci grève bi ñii dañoo génn ba leen ci ni ñoom léegi bàyyi nañu seen grève boulanger yi ni si cëpp nag ci biir nekk ci xamatuñu ñu ciy génne ministre bi toog seetaan leen amuñu interlocuteur léegi ñoom ci seen bopp ñu nas palang ni li ciy pexe mooy jéem a fexe ba indi alternative ci lekku mburu ñu commencé defar ay dugub ay nebedaay yow amoon na boulanger yu nekk fii sawet lekk nga fi mburu nebedaay man dékkee naa fi mburu dugub ñu koy tas ci borom jaaykatu garikot yi nekk fii nii bi ñu xamee ne loolu ngi commencé tas Sénégalais ñu ngi commencé découvrir mburu mi la ñu ni hé farine bii bele bii ñuy bàyyee tugal dañu ko war a consommer bele bii dañu ko war a importer indi ko fii fi ñu koy jaayee ñi ñu koy jaay faaw ñu jënd ko état bu Sénégal ni hé ma ni nañu ko lekk nañu lekk farine bi ñu xëy rek ministre bi toog ni yokk nañu mburu mi est-ce que lu neex boulanger yi la est-ce que lu neex defarkatu farine yi la wala est-ce que li neex ñiy jaay bele bi la bari na ay questions yu ñu ci mën a poser léegi nag moment boobu ñun consommateur bi ñun kuy suñu ndey ñun ku ñuy jooyal ñun ku ñuy défendre ñun ku ñuy kaasal li ma gën a metti am benn association consumériste taxaw fële naan cours mondiaux yi bele bi dafa yokk mën na ko justifier ma ko yow justifier ma fenn fu ñu bind ni bele yokk na montré ma ko ci ay kilo wan ma fenn fu ñuy jaaye bele fu ñu koy baye ni luy dëggal ni bele dafa yokk du dëgg justifier ko il faut ñu bàyyi caaxaan quoi moom laa fi tontu woon màkk mu ni journaliste mënut a constater deewu nit il faut mu xaar mënu ko si quelqu'un voyage avec son père ñu def accident son père meurt devant lui est-ce que day xaar ñu yóbbu père am hôpital pour constater ni papam dee na arrêtons waay yow mën ngaa ñëw di seet ay néew yu nekk ci morgue hôpital ñu ubbi la morgue nga xool gis badge bi xam ne Sénégal la da ngay xaar médecin ni la kii daa dee ku deewul la wuti ci morgue ci morgue ci seen kees nu mu tudd kees morgue yi nañ koy woowee nañ koy woowee boîte yooyu ñuy dugal nit ñi faut ñu bàyyi caaxaan aussi foog ñu bàyyi caaxaan. kii mi ngi naan maanaam au lieu de 60 francs bi daan jar fukki dërëm fukk ak ñaar dañ ko war a jaayee mais weccet bi xam nga léegi ñetti dërëm moom daanaka laaj amatul fukk ak juróom lañ koy jaayee léegi kii bi ñaata la leen kilo bi ñaata la leen di revenir rek 225. kilo farine. kilo mburu bi. ba 200 ba 225 bu ñu jaayee libre bi 200 la leen di dikkee parce que 100 francs lañ koy jaayee. waaw mais bu ñu jaayee fukki dërëm bi au lieu de 60 francs 75 lañ koy jaayee. fukk ak juróom non mais parce que fukki dërëm la ñuy éliminer. fukki dërëm am na. wala kii sama xarit bi Omar mais au lieu de fukk ak ñaar alaaji xam nga fukk ak ñaar moom daanaka bëreetul. Omar ba nee na 250 la jënd mburu tey Omar Ba. 250 francs. oui kilo. wallaay te kii du waxantu. waaw baax na. kilifa la du waxantu. wallaahi kilifa la du waxantu. 250 la jënd mburu xaw ma fan la ko jëndee nag waaye moom xam naa ne moom du waxantu moom. di nuyu baax waa prison bu Mbour.
di masawu ci lépp alaaji. dañ ci war a wax de. cherté dund gii. laaj dañ ci war a wax de. buñ ci noppee sax doon complice nag. vraiment buñ ci noppee lii dund gu metti gii sénégalais di dund bu yàggee ñun ñu doon ci ay complice metti na ba fu metti yam. ñun Mantoulaye dañ ci du rendre compte ñun journalistes yi. metti na ba fu metti yam. metti na de vraiment. les gens souffrent. souffrance boo xam ne doy na waa daal kenn xamul fu ñu jëm dafa metti ñu ngi fan yee ñu ngi wax menace de famine yoo xam ne am na ci réew mi te dañuy wax ay dëkk yoo xam ne peut-être ñi ngi ay ci dëkku kaw gi mais Dakar gii kenn mënu fee dàq famine kenn mënu ko fee dàq. waaw madame Niang wax am na ñoo xam ni lekkatuñu ci seeni faim bu ñu xiifee mënatuñu lekk. waaw ci kito am na ñoo xam ne 7 kilos mburu la ñuy jënd seen kër pour xëy ndekkee ko nga war ko jëndee 200 francs le kilo 200 fois 7 1400 francs ndekki rek la nga koy booleel dara dugub ko ca mburu bi rek laaj. waaw na. non dina. ay complice lañ Mantoulaye ñun ñooy complice yi ñun population bi ñoo nangu état bi. waaw c'est vrai li ñu tegoo. xoolal ministre bi. parce que dañoo nangu aussi. ministre bi faaw ñu defar mburu boo xam ne bele la balaa Sénégal yi di comprendre lu alternative. ok ñu impose ñu ko ministre bi taxaw ni léegi mburu bi moom 125 lay jar 175 lay jar amul concertation amul négociation par la force ñu valider. ñiy defar farine gis nañ ci seen bopp lakkatu mburu yi gis nañ ci seen bopp alors pour wax la mensonge wax yi du dëgg li nekk ci biir mburu bi Mantoulaye bi ñu teggee taxe bi ñuy teggil ñi indi bele bi ci wàllu mburu mi muy ci wàllu douane beeg TVA yi ak yooyu gouvernement bi annoncé ko ci jamonoy Covid 19 amul fenn fu ñu annoncé ni taxe yooyu ñu leen teggil indiwaat nañu ko loolu benn la ñaar la bi ci des waxuñu sénégalais yi li nga xamante ni bii moo xew ci par la force nit ñi consommer mburu bi nga xam ne farine la war nañu wax sénégalais yi majorité blé bi ñuy importé ban réew lay jógee lañ wax sénégalais yi ñen ñoo ëpp ñuy jaay farine ci consommateurs yi nga xam ni ñooy jënd mburu mi ak yenn boulangerie yi ban farine la ñuy gën a lekk ñaata quantité la Sénégal di importer ci blé par at nañ ñu ko wax ay milliards la léegi nag yooyu yëpp bu dajaloo ministre bi jël décision forcé sénégalais yi kan mooy suñu complice boulangerie yi kay wax lañ jombe yi boulangerie yi def daaw ak ren dañu ne woon bi Covid 19 ñëwee kenn dootul jaay mburu ci boutique yi ñoom ñoo jëkkoon a opposé wu loolu di ko xeex ñu leen wax d'accord léegi aménagé leen seen kanamu boulangerie yi ngeen def fa ay kiosque Mantoulaye ngeen def fa ay kiosque yoo xam ni day am cet gi ngeen am itam ñu leen di livrer mburu ci anam gu set. yaa ngi fàttaliku defoon nañu fi benn publicité. DJ Boubs mii moo ko defoon. ci ay jumtukaay yi ñuy wax xawma ay rapidos xawma pour di livrer ay mburu yéen a ngi fàttaliku. ñu créé fi ay moto yooyu di am ay kees ci ginnaaw. mutul at ñun dañoo gaaw a fàtte. ñu ni am na partie bu ci waa DER di financer ginnaaw bi ñu ni am nañu ci am ay financement kan moo gis ci Sénégal boulangerie bu ñu aménagé defal ma juróomi kiosque pour muy servir koñ ba beneen koñ 2 kilomètres ci ginnaaw nga def aménagé fa def fa ay kiosque boulangerie yi ñoo bàyyi kiosque parce que la ñuy fay ka cay liggéey la ñu tàyyel léegi nag kiosque yi nit yee ko moomal seen bopp boulangerie bi di leen jox genre en gros nga ci am kilo bu ne 10 francs kiosque yaa bareetul soo paree nga versé kiosque amatul léegi boutique Pël Fuuta la ñu xemmem te ñoom boulangerie yi ñoo doon kaas boutique Pël Fuuta bi ñu xamee ne kiosque yi nag da ko tere bi ñu xamee ne kiosque yi nag dafa laaj financement ñu daal di siy débranché wu ñoom boulangerie yi kan moo ci aménagé sa buntu boulangerie def fa ay kiosque fay ay nit pour ñu fay liggéey pour ñu mën a jënd mburu boo xam dafa sell delloo nañu buum ca mbooy ga yëpp mburu ci sa moto wala sa vélo yenn saa yi nga ànd ak moom daanu mburu mi këpp ci suuf
nga daal di jël faxas dugalaat ci saako bi ñëw daal di jox bàyyi ci boutique pour le Fouta bi muy beneen exploitation ci kaw askan bi ñetteel bi yow miy jaay ndékki am gargot Mantoulaye da ngay dem ñu jox la kilo mburu fanweer ak juróom ma ñëw bëgg a ndékki si ni la jaay ma genn wàllu mburu loo ma koy jaayee 100 francs mburu bi dikk ma ñaata 100 francs laa la koy jaayee parce que du ma la ko jaayee ñaata weccit bi ñaata la 175 boo ko xaajee est-ce que du ñaata dërëm moom la nga delloo ñaata dërëm amatul léegi ñu ne la jaayal pain bi 175 yow miy jaay ndékki nga jaayee ko ndékkikat bi 200 yow tam xool gis nga c'est-à-dire ñàkk yërmande gi parce que nit ñi liibaru mburu benn la ñuy chaîne la ndekkee benn chaîne la buy liibaru mburu continuer la ñuy ndekkee meññee bi yërëmul boulanger bi yërëmul jaaykat bi distributeur bi yërëmul borom gargot bi yërëmul kii ndekki si est-ce que yaa ngi topp li ma lay wax bu baax gis nga ni mu grave ki nga xam day yuuxu ni moom kenn bàyyiwu ko xel ci askan bi kooku noonu moo gën a teg ci kaw askan bi coono léegi nag li mën a doon solution mooy indi fi lu alternative di lekk mburu mi nga xam ni dañu koy defaree gàncax gi ñuy bayee Sénégal Mantoulaye Sénégal dong ngay gis muumul boppam ci li muy lekk mbaa jël ci fonde gi fonde dugub lañ koy defaree waaw jël ci fonde gi Mantoulaye wax naa la sombi bi wax naa la daa am pression bele bi faaw ñu consommer ko bele bi nii ah bon da daal waxuñu nit ñi dëgg yoo xam ne kenn mënu leen teree lekk mburu dafa am pression mu ni métti na daal bu ñu gisul mburu lekk leneen métti na de mais est-ce que loolu c'est avéré kii madame Nia jaaykatu mburu bi fan ñuy jaay ndékki fan 150 lañ leen joxe pain man la princesse c'est compliqué c'est compliqué parce que koo fi jox 100 francs ne ko jaay ma liibar du la delloo xalaatuñ ko sax dañ koy dugal seen tiroir yi jox la sa liibaru mburu ne la demal basta léegi nag loolu lépp ñun ñooy dund après métit bi ñooy souffrir xam nga ku nekk la nga doon jox sa doom pour mu jënd jàngi danga koy yokk dañ koo am ministre bi taxaw ci kanamu député yi amuñu ko ministre bi taxaw ci kanamu député yi à l'Assemblée nationale vraiment amuñu ko nee na ndox mi daañu xalaat ngir mën cee indi solution ñeenti at ñu ngi xalaat ci ndox mi jamono jooju seen eau ngi jël rek ndox mi nekk Sénégal jël na ndoxum Ofor jël na ndoxum Sen'Eau SDE wallahi amari accaparé ko ni mu ko neexee Mantoulaye beneen bi gën a doy waar suñu mag ñi yenn ci naaj yu fan yi yëpp ngir fayeeku seeni ay retraite waaw retraité yi ci caprice yu ay nit caprice ak mën a sàcc ay nit poste finance Mantoulaye bu amee problème ak seen directeur Abdoulaye Bibi Baldé ñun suñu nekk suñu papa yi doon liggéey ba nga fayeeku Racine Sy la ñu naan na trouver solution ak ki nga xam ni mooy mooy Dieng mu tudd Mamadou Lamine Dieng Mamadou Lamine Dieng directeur général bu IPRES Dieng moo nekkoon directeur général bu ONAS bari loolu ay problème mu nekk directeur général bu ANPJ mu bari loolu ay problème mu nekk directeur général bu IPRES mais ñun Diagne Sy Mbengue bi ñu doon jooy sax xanaa moo tane lii fa nekk ban convention la IPRES mën a signé ak waa poste finance ba mag ñi ça fait 1 mois ñuy daw ci ginnaawu seen weccetu retraite te mënuñu koo fayeeku di yendu ci naaj te yow poste am directeur général bu tudd Abdoulaye Bibi Baldé IPRES am directeur général bu tudd Mamadou nan Lamine Dieng Ahmed dama xamul Amadou wala Mamadou vraiment monsieur Dieng lépp wala fi mu toll nii ñi ngi kaas de mais mag ñi Amady Seck wax nga dëgg luñ fa am dañ koy fajoo après ci boo gisee bu fayeekoo ba génn xoolal maa ngi ñëw ci sémi bi sax ci buntu bi jaay ko de forote yaa fa ëpp lu ñu am frotté lañ koy jëndee après wallahi boo demee buntu IPRES mag mu la romb xam nga lu muy xeeñ ñaar Issa Sade wax gooweeg frotté parce que itam ay mag lañ goowee frotté rek léegi nag kooku la muy bégee di ci naatal xolam di ci jënd frottéem di ci taal ay gooweem Mantoulaye nga bëgg koo xañ ci caprice ay jeunes vraiment yu yor moomeelu askan wi directeur u IPRES
Mamadou Lamine Dieng Amadou Lamine Dieng ak Racine Sy Mantoulaye. ak Bibi Baldé lan moo tax benn nom. ak Bibi Baldé benn nom sant institution. pourquoi benn nom sant institution. IPRES Racine Sy. caisse de sécurité sociale Racine Sy. et ci jamono jooju mag ñi nga taaw di souffrir et ñu ni milliardaire nga. mais ni ngay planifier pour gérer say milliards boo ko planifier pour mag ñi jot seeni ay junni ak ñetti junni yaa xëyti mu laana. dañoo fay mag ñi démb rek mag la koy wax fii am na mag ñoo xam ne ci la ñuy yore dépense wàccagu leen ba léegi. am na ñoo xam ci la ñuy fay dépense. et toi tu gères tes millions. am na ñoo xam ne ci la ñuy fayal seeni sët ñu jàng. léegi dañuy toog noonu bàyyi noonu démb rek maa ngi yow ñu ngi koy waxtaanee fii. ñetti na ci ñoom ah. léegi dañuy. soulagé askan wi laaj. léegi dañuy toog noonu di seetaan mag ñi ñuy souffrir parce que nee nañu poste finance dafa am ay détournement yu fa am Ablaye bi directeur général ba ubbi ci enquête demandé ci audit directeur général ba Ablaye Bibi Baldé dàq directeur poste finance alors que dafa amoon benn convention diggante IPRES ak poste finance ngir mag ñi ñu bëri mën di dem di fa jëlee jee seen i xaalis. poste finance am ay keesam amatul xaalis convention la woon mais xanaa am nañu liste bu ñu jox poste finance pour ñu koy fay ay mag. mais xanaa liste boobu ñoom waa IPRES ak ni ñu amee doole banque war nañu man poste finance bu nekk am benn liquidité bu jógee ci banque dem ci poste finance boobu pour ñu fay mag ñi c'est-à-dire que xam nga lan la mooy mag ñi yenn ci naaj wi teewuleen a ndékki teewuleen a añ teewuleen a dugg seen oto yi kilimé taal ko dem doxi seen soxla ñu ngi interpellé nag Racine Sy ak Mamadou Lamine Dieng lii am ci semaine bii moom nañ ko dakkal ak ni ñu ko mën a dakkale lu ko may daal ñu leen reteet mag ñi ngeen di yenduloo ci naaj wi di ngeen ko bàyyi ndax yenduwu leen yéen ci naaj wi lijjanti leen problème mu poste finance boobu bi ci desit nag mooy waay caprice su benn nit poste nu mu mën a taxe ay junniy nit ñàkk seen liggéey ay junniy paa yu retraité mënatuñu jot seen xaalis ba kañ wax ñu ne pétrole bi duñ ci wax lay tësal waay yow. Alaaji balaa ñuy tës ñu fàttali suñu borom charrette démb bi dafa am ku ñu woo joxoon ñu tegtal ci li nekkoon ci charrette bi ci fas bi yëpp de njottoon nañ sax ni moom la dem na ba Kër Ndiaye loo mais malheureusement nag du moom bañ ma ko waxee sama xol bi seddoon nu kuy ba ma jàpp ne nag feeñ na di jaajëfal ki ñu woo waaye tam malheureusement du fas bi boo mën a joxewaat tegtal du fas bi Alaaji yaa ma ko gën a xam de man de nga ni lan la. fas ba jàkkeer la. bu am pelle ci jëba waaw jàkkeer la bu am dattu daqaar mooy guddul njoolul waaw guddul njoolul am initialu papam xaw ma nan G initialu papa ji la am ci tànk bi ah ci tànk bi ma ci côté génn bi waaw am initialu papa ji loolu kii nan AG am donc ba tey ñu ngi wër fas bi borom mi ngi koy wër sonn na lool démb jokkoo nañu mais xam naa ni sonn na ba fa sonn yam donc kuñ ci mën dimbali rek ñu jël Alaaji kii it mi ngi bitim réew fan yee la ma woo jour bi soxna soosu woowee fii te jëkkëram ji yóbboo doon ay doomam ki di koy sàccoon doom yi di leen yóbbu jour boobu la ma woo moom it ne ma man même chose moo ma arrivé mais sama mag ma bokkal ndey ak baay moo ma ko def damaa tukki bàyyi sama doom bu am 5 ans Sénégal sama mag jël xale ba yóbbu Njaasaan ma tere ko ni ko sama doom bul ko génneeti mu jëlaat xale ba yóbbu Tiwaawan ba may intervenir pareegu ma nag mu lëkkaloo ak papay xale ba ex jëkkër ji defal xale bi autorisation xale baa nga Mauritanie ci 5 ans ndax nag mag ji nee na comme dafa jotee ak moom ñu am lu ñu jotee faw mu naqaral ko ci doomam doomi boppam ji mu jur moom ñu déglu ñu ko déglu ci mel sama mag ma bokkal ndey ak baay la amal problème waaw avant tout maa ngi nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar ñëpp di li may wax nag problème bu tuuti la boo xam ne sama mag moo amal bokkal ndey ak baay la amal problème lan ngeen jotee boobu tukkeeguma dañoo amoon problème maax moom
bi ñu amee problème fekk damaa amoon jëkkër doon say divorcé sama jëkkër am ak moom 9 doom bi may tukki ma jël sama doom yi jox ko sama yaay mu téyel ma moom avant may tukki dama amoon ak moom problème léegi nag mu dem sama maam ne leen damay dem Mauritanie damaa bëgg yóbbu xale bi dama kaa ñeemtal dama kaa yërëm ñooñu nekk amul problème. ban xale. sama doom bu jigéen bu am 5 ans. boo xam ne yow yaa ko jur yow. maa ko jur moom laa am si jigéen. waaw kon ne la. mu jël xale bi yóbbu ko Mauritanie avant mu ko yóbbu Mauritanie rek njëkkoon a yóbbu Ndiassane ma oo sama yaay nekk bu mu yóbbu sama doom xale kenn du ko tàmmal taxawaalu ñu bàyyi mu jëlati xale bi yóbbu ko Tivaouane mu am fa 2 weer ma interpellé sama yaay mu andi ndekte moom bi ma divorcé papa xale yi man amatul sama ak sama amatuma ak mu ne moom du yor xale yi bu fekkee man mën naa kaa jox xale yi mu yor ko mu di leen dundal bu fekkee man mënuma kaa jox xale yi du leen yor ma jël samay doom indi sama yaay njëw di daan sama doole pour sama njaboot mu ne comme moom jote na ma moon day jël xale bi yóbbu ko du ma ko gis du ma ko dégg am un jour ñu oo ma ne ma diw yóbbu na sa doom ma ne leen loolu sañu ko ma oo sama yaay nekk diw daa yóbbu sama doom mu ne ma waa ma ne ko tooñ na ma indi sama doom boobaa léegi si ëpp na 7 mois daaw la woon avant école di tëj muy fekk sama doom sa jardin ba ne waa jardin ba damay yóbbu xale bi mu dama koy jëndal ay yére Dakar ñoo ñekk amul problème nekk te booba da leen doon nax oo na sama jëkkër di ko neexal di ko paas xale yi di wax ak moom pour rien que bés bu ko bëggee yóbbu rek kooku jox ko këyit parce que Mauritanie kenn du fa dugg sans autorisation kooku jox ko këyit mu defal si xale bi autorisation yóbbu ko bi mu demee ba frontière Mauritanie ñu téye xale bi parce que xale bi yorul këyit di judd parce que Mauritanie kenn du fa dugg sans këyit bi ma defee ay gëstu laajte ñu ne ma papa ma joxe këyit ma daal di au papa ji nekk yow sama doom yaa joxe këyit dégg naa ba mu dem mu ne ma bu ma tooñ mu ne ma damaa yaakaar ne sa mag amul droit jël sa doom di ko yóbbu te yow yóbbu mu ne ko yóbbu ma mu ne ma kon tooñ na ma wax ko sama famille yëpp muy góor muy jigéen kuy sama mbokk rek ñee naa la nendi sama doom mu lànk bañ ne day defanteex man bu njëkk nag dafa nax nit ñi ne damaa yëram xale bi moo tax ma yóbbu ko ba mu demee ba sa biir rek la ne day defanteex yaayam parce que yaayam dakaa tooñ ma yaakaar ne xale bi innocent la ma yaakaar ne xale bi jotewu la ak moom dara man mii la joteel yow ak sa mag ji soxna si yow ak sa mag ji lan ngeen jote maax moom dañoo amoon problème lan la problème rek lañ amoon problème bu ndaw lañ amoon lan moo leen jotele ba mu toll foofu noonu bay jël say doom di leen di sans si sa ndigal mu yóbbu leen barke Mouhamed dégg damaa toog rek ñu ne ma jël na xale bi yóbbu léegi nag ba mu jëlee xale bi yóbbu alee kon moom yoru ko de parce que moom fu ne lay dem mu ngi Touba mu ngi Ndiassane mu ngi Tivaouane dafa am jëkkër Touba la amoon na jëkkër waaye jëkkër ji dafa wàññeeku bi mu ñëwee Tenje ba sumi nag bu muy delluwaat Mauritanie la yóbbu xale bi léegi moom xale bi yoru ko da ko dénkaat 2 weer a ngi nii xaw ma fu xale bi nekk du ma ko jot téléphone du ma wax ak xale bi te heure bu bëggee dem heure bu bëggee ñëw yow xaw ma góor la koy dénk xaw ma jigéen jamono bi ni mu naqaree da ngay jël sa doom teg ko sa wet sax ñu fu yolle ko sàkkaatuma xale bu am 5 ans nga yóbbu ko Mauritanie nekk depuis màggal Tuubaa ba tey mu ngi Sénégal gii sama yaay wax na képp ku bokk sa famille baa nga xam nga rek nekk indi doomu jàmbur mu ne damay defante yaayam waaw léegi man lan mooy sama problème maanaam yéen a bokk ndey ak baay n'est-ce pas buur na Rasulullah ñoo bokk ndey ak baay waaw léegi lan moo mën a xew seen diggante yéen ñaar ba muy defanteeg yow di jël sa doom di ko kidnappé loolu mooy problème bi tam loolu mooy problème bi te man lu mu mën a seq ak moom rek mu kidnappé sama doom yóbbu ko Mauritanie dénkaane ko fi ñëw nekk si biir dëkk bi interpellé naa ku ne ku ma yaakaar famille bi ku ko wax ku ko oo boo xamee ne xale bi nga koy doyee di la wuyu boo ko message sama yaay léegi oowatu ko sama yaay génnoon na kër gi dem nekk tànk xale bi njëwul du ma ñëwaat ci kër gi ba sama rakk yaay jóge Touba jëli sama yaay indi ko waat sama rakk yaay bi fexe ba dem Ndiassane fa mu nekk xale bi laa bëgg nga indi ko doomu jàmbur nga wàcce ko 2 weer si àll bi yaayam du ko gis du ko dégg nee na man du ma ko gis du ma ko dégg téléphone te wax na dëgg gisuma ko xaw ma ku mu ko jox xaw ma ku mu ko bàyyee xaw ma góor lay finaanoo xaw ma góor a ko yor xaw ma daal fu xale bi nekk su ma la waxee xaw ma fu xale bi nekk léegi sama rakk yaay bi dem na ba Ndiassane gis ka nekk yow doomu jàmbur daa soxla mu nekk léegi sama yaay damaa amel 2 millions dama ko fay mu indi xale bi kooku naa ko waa amul problème léegi indi xale bi ñu jox la 2 millions mu ne waaw gisatuñ ko nag déggatuñ ko buñ ko oowee téléphone du leen jël ko message la tontu d'accord ana papay xale bi xale bu am juróomi at xamul ne ñaar ñi jota nañ ana papay xale bi léegi ana papay xale bi moom papay xale bi mu ngi Italie moom nee na yoonam nekk fi papay xale bi nga may laaj waaw papay xale bi ba ma ko oowee ne ko yow yaa joxe kii dane moom xamul woon ne man yëguma ne xale bi day dem parce que moom yoonam nekkul sa xale yi yoru leen maa leen yor xamul woon ne xale bi man yëguma ab dem waaw d'accord d'après léegi li nga nekkee di ko wër nii ak nga xam ne sa mag bu jigéen bi moom moo yor xale bi moom bi mu ko xamee xam na ne yow joxewoo sa ndigal pour ñu yóbbu xale bi moom lan moo nekk taxawaayam si loolu waaw xam na ko parce que oo naa ko ne ko yow yaa joxe kii pour sama doom dem mu ne moom mu ne ma yow yaa bëgg sa doom dem ma ne ko yóbbu ma ko woon mu ne ma loolu nu mën a nekkee kii mënta yóbbu sa doom te yëgoo mu ne ko dama yëguma ko mu ne moom nag daa yaakaar ne maa bàyyi sama doom dem comme man maa yor samay doom moom yorul leen kon amu si baat parce que dundalu leen sàngalu leen moo tax mu yaakaar ne bu xale bi dem man mi la nekk fekk man yëguma ko
léegi yow lan nga bëgg. li ma bëgg mooy sama doom innocent la sama doom xamul ne ma sama mag am nañ problème li ma bëgg mooy jamono ji dafa naqari te viol dafa bari xoola xale bu jigéen bu am juróomi at nga bàyyi ko si àll juróom-ñaari at ñëpp tax ndey ñëpp tax bàyyi dénkaane na yaayam du ko gis du ko dégg gisuma sama doom dégguma ko awma ku ma ko gis gisuma ku ko gis xaw ma kum léegi nag may interpellé te Ahmed Aidara Mansoulaye Djibbandooy maa ngi lay dégg. képp koo xamee yaa ngi xeex ak yelleefu xale rek maa ngi lay interpellé parce que nag amul ku ko yëgul amul ku ma ko jooytuwul amul ku ma ko jàmbat amul ku ma ko wax ñëpp wax nañ ba sonn mu lànk ñëpp wax nañ mu lànk taal bu tëtaal te nag ku ne nga koy ëpp comme fii mooy solution ku fi ñëw buntu ubbeeku wala nga am yoon loolu laa bëgg man dugguma dara na ma indi sama doom mu nekkaat ay magam di jàngi di wàcc ay magam di ko gis ma koy oo di ko gis di waxtaan ak moom loolu laa bëgg mu indil ma sama doom parce que doom du guerre doom du xeexukaay surtout ma jigéen nga. d'accord yow madame da nga dem police. da nga porter plainte. waaw parce que am na oo na police bu Tëngéej ñu ne ma léegi fii il faut sa yaay dem ba Ndiassane il faut sa yaay ñëw ñu laaj ko. ok bu sa yaay ñëwee ñu laaj ko dañ si ut ay pexe ma ne que léegi ma wax ba sama yaay na ma léegi comme barakam jëw na mu ngi koy lijjanti nee na dina ñëw nañ ko xaar boobaa léegi ëpp na fukki fan ak juróom barki dem ba rek oo naa sama yaay ne ko yaay loo sa xam jëwagul mu ne ma jëwagul bu tabaski. sa kàddu gu mujj lan la. man daal léegi fii li ma bëgg daal képp koo xamante ni yaa ngi may déglu parce que tës nga gendarmerie da koy déglu tribunal da koy déglu commissaire da koy déglu képp ku koy déglu rek da ngay dox ak yelleefu xale rek maa ngi lay interpellé pour mu indil ma sama doom jamono ji nekkul te sama doom mooy sama valeur. d'accord merci madame. merci Mouhamed maa ngi alerte Ahmed Aidara bu baax Mansoulaye Djibbandooy Alaaji Mansour. ok képp koo xamante ne rek yaa ngi déglu tës rek xam li yoon rek maa la koy digal moom daf fiquma moom dara jotaw ñu benn problème boo xamante ni bu mën a kidnappé sama doom amut. jotaw ñu lenn nag loo xamante ni lu garaaw la ba loo xamante ni jar na ko suñ jote woon lu garaaw sax warta kidnappé sama doom yóbbu ko Mauritanie wàcc fa ñëw fii nekk si ay ité boppam di jaayam. d'accord nangu la jël kenn téléphone nangu ko wax kenn. loolu daal moo doon sama métit moo doon sama problème ma ne woon naa ko partagé yéen parce que gis naa ay solution yu bari yuy génne foofu seen TV. d'accord madame. am naa si yaakaar lool rek foofu. d'accord merci beaucoup. ok merci beaucoup Mouhamed maa ngi ziar ñëpp di jégalu ñëpp. ay problème bi du problème mu seekuñu dara wallaay azim yàlla xam na ko. te it ku dem si rajo di wax di nga xam la ngay wax parce que àddina lay déglu te boroomi xel rek ñoo nekk si dëkk bi. d'accord merci beaucoup madame. doy na waar de laaj doy na waar de te xam nga yëfi famille saa booy porte plainte ñu ne la bàyyi ñu lijjanti ko ci biir famille bi nee na yaayam ji ko jur nee na xale bu jigéen bi boo indiwul doomu jàmbur ma génn kër gi yaay ji génn na kër gi dem feneen mujj gi tante moo intervenir pour yaay ji ñibbisiwaat ci kër gi kon xam nga ne yaay ji sonn na ci sœur bi indi doom joo xam ne juróo ko yow moomoo ko xuloo nga ak nit nga jël doomu jàmbur yóbbu Mauritanie pendant 7 mois yow yaa ngi fii Sénégal di def say activité di jaay ak di jënd doomu jàmbur ji xamuñu ci yenn condition nga ko bàyyi. femme bi keroog ba ma woo jaaxle na jaaxle goo xam ne nee na ma man affaire bi moom daf ko choqué parce que xamul lu muy nduru lii xamul lu muy nduru dañoo bokk ndey ak baay waaye rek sama bopp ma la gënal du bañ naa la dama koy porter plainte mu wax sama doom fu mu nekk mu andi sama doom loolu mooy dëgg ji. Jo Lopez nee na dafa fàtte ci benn sac benn pañe boo xam ne am na boîte plastique am na ci biir ay verre am na sacoche bu noir am na ay carte diggante Dior ak Patte d'Oie ak Thiès ku ko gis na woote ci 77 516 19 86 Boris Bassène mi ngi nga xam ne dafa fàtte benn portefeuille ci benn taxi am na carte de séjour ak ay pièces am ca diggante Kaas ba ak dibiteri Koromak Faye ak Sacré-Cœur 78 102 00 56 lañ koy woowee Moussa Sène ne dafa réeral benn calpe bu noir am na ci biir carte nationale d'identité carte bancaire Ecobank ak carte Wave ak carte Gap Ecobank ak am na ci pochette bi 57 200 diggante case bi démb vers 15 heures la ko réeral ko gis kon papier Moussa Sène yi na ko woo ci 77 925
51 67 attention nag ci arnaqueur yi ndax ngeen jël numéro yi di woote waat ku leen ni yónnee leen ma xaalis sa pièce mi ngi ak man bañ leen am na ko ma message aussi alaaji ne ma lan moo tax nettaliwul li ñu jote. non du nettali li ñu jote. parce que jote mbokk la wax na ko. moom wax na ko. loolu li ñu jote ñoom ñaar. ñu bokk ndey moom femme bi wax na ko sax. yoonu kenn nekk ci. femme bi wax na ko sax. non nee na jote mbokk la tam na yoo xam ne kenn du ko wax ci rajo. femme bi magam ji yóbbu xale bi sax du responsable. papay xale bi ko signé autorisation. te informé wul yaayu xale bi. papa ji la ñu war a convoqué. yaay papa ji moom nee na. comme magam la te ñoo bokk ndey ak baay rek. non. dafa jàpp ne comme magam la te ñoo bokk ndey ak baay moom dafa jàpp ne amul réeroo bu war a am seen diggante ba mu jaral muy kidnappé doomu jàmbur. li mu wax amul li papa ji wax amul. papa ji moom loolu la wax léegi comme signé na ko ba mu dem ba noppi. mais papa ji war na am fulla ju doy ni comme yaayu xale bi xamul fu doomam nekk mu ni ki mu signé loon kii bi même bu fekkoon yaayu xale yi tey dafa dee moom am na droit ku téye doomam mu dem jëli ko. waaw na dem na ni ndaw si indi sama doom par la force. maanaam moom nee na dafa daan nekk ci doom yëpp. di neexal di toppatoo doon toppatoo xale yi. bu ko defee papay xale yi jàpp ne femme bi day toppatoo xale yi ak seen yaay di mu absenté tukki. nee nag noonu la def nag ba femme bi am ci moom confiance. complice la. doy na waar de. papay xale bi complice la. ku fi ne. moo ci joué pour ñu sonal kële na le pour mu bañ a nekk fa la nekk boo xam nekk bu jàmm lay doon maa la wax loolu. doy na waar de. papay xale bi complice la. allo Baba Ale. Baye noo def. ñu doomu jàmbur ji waay. jaar naa leen lu bëri El Hadj. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant bu baax a baax bu ñu ko moytu. ça va foo ne. Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic sur la 89.7 pour ceux qui veulent passer sur l'avenue Dial Diop en provenance du côté des zones A et B. Jaaree ko nag Blaise Senghor daal di wutili rond-point place de l'Oni foofu aussi pas trop de complications seulement laata ngeen dépassé rond-point bi il faudra marquer une petite pause ndax foofu la takk dere ñoo fa nekk faaw rek ñu jox leen ndigal laata ngeen di wéy seen circulation bu ko defee nag ginnaaw rond-point bi mën ngeen di progresser tranquille dans tous les sens issus du rond-point ñun nag ñu bàyyi ko foofu la daal di jël les deux voies du canal 4 wutili carrefour maison du parti socialiste foofu la am na quelques lenteurs concernant ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko sur les deux voies de Massalikul Jinaan foofu la yéex na laata ngeen am accès ci rond-point bi naka noonu aussi rond-point Colobane tout autour du rond-point mu am quelques lenteurs surtout nag ñi nga xam ne ni ñoo bàyyi ko sur l'autoroute vers le rond-point Colobane foofu la xaw na yéex tuuti bu dee nag da ngeen génnee du côté de l'autoroute ba daal di wutili centre bi jaaree ko Colobane foofu la aussi amul jafe-jafe naam sax wat yu takku noonu lool waayente mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation sans perdre du temps si ak si boobu Mantoulaye. jaajëf Baye Allé Chimère ñu dem xooli machine ñëwaat. xàmmee ngeen cafka Bridel bu neex ràññee leen léegi cafka Bridel bi ànd ak fer ak vitamine A meew bi sénégalais yi taamu lañu dooleel ak lait fer plus bu bees bii xeex anémie fer bu doy mooy xeex coono ànd ak calcium bu doy tamit Bridel lait fer mooy seen wérgu yaram Bridel meew bi gën a neexal seen dund. da ngeen a fàtte seen carte gab da ngeen war a yónnee xaalis ci nu mu gën a gaawee bul jaaxle Express Cash moo ngi fi ak application Ecobank mobile wala dièse 22 dièse mën ngaa dugg ci Express Cash defal sa bopp code buy mën a tax nga génne xaalis ci lu gaaw si suñu ñetti junni point express wala ci gabu Ecobank yi ci zone UEMOA ak nu xaalis bi ngay génne mën a toll 1% dong la lay dikkee ak Express Cash lépp daal di yomb. Ecobank, la banque panafricaine. Pour la fin d'année, Tecno est en promotion sur ses séries Pop 5, Spark 8 et Camon 18. Oui, la promo spéciale de fin d'année est là du 1er décembre au 31 décembre 2021. Pour participer, c'est simple. Achetez un smartphone de la série Tecno Pop 5, Spark 8 ou Camon 18 et recevez une carte à gratter pour gagner sur place de superbes cadeaux surprises comme des chauffe-eau électriques, des téléviseurs, des téléphones Tecno, de belles motos et bien d'autres surprises. Retrouvez-nous dans nos différents villages en cette fin d'année. Et dans des infos soporifiques, sur un ton ennuyeux, le présentateur assommait les auditeurs. Oh, pardon. Faut d'abord que je prenne une gorgée de ce Fanta-là. Et c'est ce qu'il fallait. C'est clair. J'ai avalé de la lumière. C'est une explosion dans ma bouche. Ces minuscules bulles à la saveur d'orange coupent et décalent dans tous les sens. Retour à l'actualité. Et place à la météo. Comment le ciel sourit après avoir pleuré par un arc-en-ciel. Fanta, voilà vie en couleur.
kaay fii Jollof Chicken moo ne. Le succès de Jollof Chicken kenn mënu ko expliquer ci réew mi ñi jàng marketing yëpp ñi ngi toog di xalaat nu ñuy expliquer le succès de Jollof Chicken au Sénégal. Jollof Chicken ñu ne ndax cafka gi la gaa ñi jaaxle lool ñu ne ndax niñ ko disposé la gaa yi jaaxle lool ñu ne ndax service bi la gaa yi jaaxle lool ñi jàng marketing yëpp étude de cas yi ñuy def ña ngi koy def ci Jollof Chicken ñu ne succès Jollof Chicken daal moo jaaxal réew mi ni succès Facebook ni succès Twitter ni succès WhatsApp ni succès Snapchat ni xale yi def Snap ñu ne vendredi 3 ci la ñuy inauguré Jollof Chicken bu Tivaouane vendredi 3 décembre Jollof Chicken bu Tivaouane vendredi 10 décembre Jollof Chicken bu Louga waa Louga loo lu mu yaatu yaatu yëpp ñetti koñ laa ci xam Altieri Montagne ak Kër Serigne Louga waaye Louga ak li ko wër nee nañu Jollof Chicken la ñu jëm le 10 le 17 nag ñu daal di ñëw Médina rue 6 waa Médina ne xam ngeen ni rue 6 moo jël ndam li ci William Ponty xam ngeen ni rue 6 moo ñëw nekk léegi Champs-Élysées rue 6 moo xew ci jamono Médina rue 6 loolu kañ la mbokk yi le 17 mbokk yi Jollof Chicken a ngi noonu succès baa ngi noonu Jollof Chicken nag vendredi 3 Tivaouane vendredi 10 Louga vendredi 17 Médina rue 6 cey Jollof Chicken loo sax xame mu neex. ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. jàng du wees dafa di formation bu ñu jagleel képp koo xam ne bëgg nga jàng bind ak liir programme jàng du wees dañu ko sabab ak jàngalekat yi gën a xarañ ak i méthode yu méngoo ak jamono da nga bëgg mën bind mën liir di jokkoo ak say nawle ni mu la neexee ngir gën a yokk sa wàllum liggéey ñëwal bokk ci formation jàng du wees boo ci bëggee am lu la leer wooteel ci 33 825 13 50 wala 77 181 14 14 ak jàng du wees yokkute ci sa liggéey. Chérif Abdoulaye Thiaw Laye dem na wéttali ji rakkam Baye Ousseynou mën wufal bàyyee Mame Seydi moo tax ren appel de la jeunesse moom lañ ko jagleel ci ndigalu Mouhamadou Makhtar Laye xalif général des Layènes ci ndigalu rahmatullahi alayhi Chérif Ousseynou Laye guide moral bu farlu si diine ji ak njabootuk Seydina Limamou Laye gépp association farlu si diine ji di leen woo ci 28e édition bu appel de la jeunesse ñu koy amal le samedi 25 décembre 2021 ca Cambérène ci xabru Seydina Issa Rouhou Laye programme bi nii lay tëddee 9h daanu wàcce ay kaamil 11h vernissage ak exposition 12h ñu def pause déjeuner 14h ñu tàmbali mise en place bi 15h nag zikr geeg waxtaan wi lay doon thème ren bi nag l'éducation à la sobriété des jeunes Chérif Ousseynou Laye dafa ni leen woon dara jomb ci ndaw yi bu ngeen toppee diine ji Mouhamadou Lamine Laye mooy amal waxtaan wa appel de la jeunesse ren ñu fay sargal di màggal waaye itam di fàttaliku Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. ñun dañuy produire salade. ni ma commencé liggéey ak Auchan moom dafa ubbi ma dem présenté wu comme fournisseur ci noonu lan mën naa indi salade donc ma présenté leen sama collaboration ak Auchan moom lu ma apporté moom bëri na dama yokkaat superficie bi même si côté livraison tamit utaat naa beneen chauffeur tamit buy livrer tamit côté personnel jël naa ay nit nu gën a jàpp liggéey bi parce que demande bi dafa gën a am doole. Auchan moom du Auchan étranger yi mais Auchan pour Sénégal la parce que ay jeunes sénégalais ñoo si liggéey. ñun cultivateurs yi Auchan moom daf loo gën a valoriser. Auchan bi mu ñëwee donc wax dëgg fa yàlla am na rapprochement boobu noonu entre cultivateur bi Auchan ak client bi. Vos cadeaux de Noël qui feront le bonheur de vos proches sont disponibles dans votre magasin LC Waikiki. De plus, 25% de réduction sur tous les deuxièmes articles achetés vous attend du 24 au 31 décembre. Cadeaux de Noël yu bégal seeni nit du 24 au 31 décembre promotion bu mag a mag ak LC Waikiki ñaari article yoo jël ca ñaareel ba ñu wàññi la ci 25%. LC Waikiki point 1 avenue Cheikh Anta Diop immeuble Plaza Sud en face université Cheikh Anta Diop de Dakar. Nous sommes ouverts du lundi au dimanche de 9h30 à 21h. Téléphone 77 842 44 44. Avec LC Waikiki, tout le monde mérite de bien s'habiller. LC Waikiki. da ngeen bëgg a bëggal seen bopp wala seen i am di jàmm ngi neexal seen i fête profitoo leen si crédit fin d'année bu leen Société Générale Sénégal indil fii ba le 15 janvier mën nañu leen lebal xaalis si taux yu amul fenn yu dalee 5,5% lu dàqali kon bokk gaaw leen gaaw dem si suñu agence yi wala ngeen woote si 20 10 10 ngir jot si nag dafa am yoo war a matal Société Générale Sénégal, c'est vous l'avenir. Zik FM. Bouge
fan. alaaji fii kenn daa ñemee bouger. coow xale bi ñu yóbbu moom duñ ko bàyyi. non. yaa ngi jéem a woo femme bi mais xam naa ni dafa jàpp. c'est que grande sœur bi yóbbu xale bi laa bëgg a jot. waaw mu wax ma ay raisons. moom moo nu mën a jox numéro bi nag. te comme moom fi mu toll nii décroché wul bu dee am na koo xam aussi bu ko mën a woo feneen pour mu décroché téléphone bi wala koo xam di déglu mën na jox numéro sœur bi mu jox ñu ko ndax ñu xam nag dëgg-dëgg lii fan la ko teg donte mën nañ jot ne teg ko fenn ak lu ko sœur bi mën ci def warta tax muy kidnappé nit parce que délit la def nii. kii nag moom dañoo sàcc taxem Carina 2 DK 036 61 Z Alsane Fall la tudd 77 612 21 64 lañ koy woowee 77 612 21 64 képp koo xam ne gis nga taxi boobu di ab Carina nga daal di woote ci numéro boobu donc alaaji ñu dem ci feneen en attendant ñu jot femme bi. waaw nañ dem feneen wala fii ak suba rek incha allah bu ñu jotee femme bi. ba mu jox ñu numéro sœur bi peut-être dinañ laaj sœur bi lan moo tax buñ ci mënee def intervention ngir mu gaaw. andi xale bi gaaw balaa leneen di ci amit ñu daal di ciy def ngir mu andi xale bi ci dum gën a gaawee. waaw maa ngi lay jottali benn xibaar bu bees rek. Kim Jong-un mooy président bu Corée du Nord. Kim Jong-un. il a pris la décision d'interdire aux Coréens ñu bañ a reetaan pendant 11 jours. ndax la. loolu moo ko neex. waaw waa Corée dañ leen nii ngeen di watoo. bu leen neexee ni wa façon watin bii nii bu kenn watu ci réew mi. nee na leen jàpp na ay ni tëj kaso parce que bi bàyyam deewee am ñoo xam bi ñuy jooy yi daa xaw a des. waaw dañoo waroon jooy bërëmu yuuxu. jooy bu baax. waaw ay bàyyi njiit la. moom ni mu tudd bu ko kenn tudd ci réew ma. waaw ndax day am ndend. wax na dëgg buur la. waaw jël na jëkkëru bàjjanam jëkkëru tàntaam boole ko ay xaj yu xiif parce que njortoon na ni paa bi daa weddi ay quelque waxam. waaw buur la. waaw. bis bi mu juddu itam képp ku ci juddu dañuy pousse date bi. kenn bokkut ak moom non anniversaire am benn la buur la wax na dëgg. ku féetewul anniversaire am itam ñu tëj ci la. réew mi ñaari chaîne télévision la am. nii may wax ak yow lii moo fa xew de. benn chaîne bi buur la. day tàkk 20h ba minuit moom dong lay wax. beneen bi ci des samedi ak dimanche dong lay tàkk ci ñoom dong lay wax. am na ñu ñu jàpp dugal leen kaso toute la vie am na ñu ñu jàpp kaso àtte leen peine de mort àtte rey ndax dañu doon seetaan ay film yu jóge Corée du Sud wala ay film yu jóge États-Unis jiin kenn du ko sol Corée du Nord jiin c'est interdit. buur la de kenn du fa sol zipp bu gàtt. buur la. kenn du fa làkk waneen làkk wu xeetoog waneen wu mën doon wudul foofa ñoom seen làkk woowaa moom daal ci gàttal. mooy dafa bëgg cosaanam. mooy yàlla nee naa bëgg cosaanam. léegi nag jël na dogal fan yi nee na fii fukki fan ak benn. bu kenn ree. bu kenn ree taal dëgg la wax na dëgg. wax na dëgg. boo nekkee ci seen yi kenn warta ree. loolu wax na dëgg. si mais nee na mën la coqataanee nag nga ree ñu faat la dama koy nag. non même cuqutaan. moom boobu réew mënuma fa rëkk alaaji man de. non même bu ñu la cuqataanee si meer amoo sañ-sañu reetaan. alaaji mën nga xam ne damay xëy di ree ba tëdd jot. bàyyi naa dew ma bëggoon naa dem mais dematuma. yebbi naa foofu kii. alaaji deuxième tës bi sàmm yi la yéen. am na benn tubaab bu fa dugg. tubaab mu xam ni kii acteur kii la. réalisateur film la mu kidnappé ko. téye ko fa ñaari at pour mu réaliser ko ay film yoo xam ni day méngoo ak moom li ko neex en attendant mu mën di ci seetaan ba kaw muy doyal pour mu koy jox waa Corée ñuy seetaan lu dul loolu. lu ñu seetaan lu dul loolu. kii. buur la. kii yéen nga dund. alaaji sàmm yi. lu ñu def. sàmm yi alaaji nee nañu. ñu ngi dëkk Nooto Jobaas. ak la ko wër. kenn ki moom dañoo sàcc ay juróom moom leer na mais keneen ki nee na sàcc ki dafa ànd ak agression. teg nañ ci loxo ay nit mais ba tey ñenn ñi moom ca garde à vue ba lañ leen jàppee ñenn ñi ci jàkkaarloog procureur am na lu ñu wax waaye ba tey nii atte ba leerul. beneen bi mooy jur gi tegagun ci bët benn. am nay complice benn alaaji benn xam nga benn. am na complice te moo ne day teg nañ loxo jàpp ñi nga xam ne nañ ñoo def délit boobu. ñenn ñi bàyyi nañ leen ñenn ñaa ngi ci kaso bi. ñu déglu leen. Chimère. salaamaaleykum ñun suñu problème moo di depuis màggal ak léegi si commune Notto Diobass rek muy 2 mois et demi sàcc nañ 240 moutons essentiellement de race laadum
yoo xamante ni si 20 exploitations agricoles différentes la si loolu nag am na juróom benn sàcc yoo xamante ni identifié nañ leen formellement si guddi yi xamante ni si lañ def njombee boobaak léegi nag mi ngi bëgg a jël temps waaye gisaguñu suñuy jur. ñi ko jàpp ñi nga xamante ne ni jàpp nañ leen te yéen jàpp ngeen ne ñooñu ñoo sàcc seeni jur yi lan lañ leen wax. liñ ñu wax moo di ñaari guddi lañ jàppandoo ay sàcc guddi bu njëkk bi lañu gis 4 sàcc jàpp 3 sàcc yi donc à 3 heures du matin en présence de 25 personnes y compris le chef de village l'adjoint du commandant ñu def investigation yi ba wane ni sàcc yi ci lañu bokk ci mbir mi après lañ jàppaat 2 jours après lañ jàppaat beneen sàcc bi beneen 2 sàcc yu mujj yi moom gendarme commandant bañ fa mujjee affecté ba mu ñëwee lu tolloo ak 5 jours ci la jàpp 2 sàcc boobaak léegi jàppaatuguñu beneen sàcc. d'accord mais police maanaam kon moom mu ngi ci enquête bi. waaw léegi nag ñun fi mu toll mënaguñoo waxagul lu jëm ci côté boobu noonu ñun daal constat yu ñu gis moo de jàpp nañ ay sàcc yóbbu nañ suñuy jur mais gisaguñu jur yi. waaw mais loolu moom mooy dafa nekk ci enquête yéen police lan lañ leen wax. foofu gendarmerie moo fa nekk. waaw gendarmerie lan la leen wax. waaw njort nañ ni enquête yi dinañ ci nekk ñoom. waaw te buñ ci nekkee bu soobee yàlla bu fekkee ne jur yi deewul di ngeen jot ak seen jur yi. waaw ñun nag li xamante ni moom la ñuy séentu ci enquête yooyu mooy suñu jur yi mën a feeñ ñi def ñaawteef yooyu ñu mën leen a teg loxo te timit ñi ñu tooñ ñu def leen ndàmpaay. ok parce que yéen daal da ngeen bëgg kon ñu nàmp leen loolu rek ngeen bëgg. non ñun li ñu gën a bëgg mooy ñu delloo ñu suñuy jur ñu continuer suñuy activité. instant bi nii ñi nga xamante ne nii jàpp nañ leen ñoom ba léegi yoon mi leen teg loxo defaree nañ leen. waaw si ñoom am na ñoo xamante ni yoon teggagul na leen loxo am na ñoo xamante ni may nañ leen liberté provisoire am na ñoo xamante ni nag seeni baay ñoo leen génne ji foofu noonu sa bañ leen teewee garde à vue. voilà kon yéen bi affaire bi amee da ngeen a bàyyi gendarmerie def enquête defu leen plainte defu leen dara. ñun bi mbir mi amee lépp ci kanamu gendarmerie la bu Notto Diobass dañ koo teg ci seeni loxo wóolu leen jox leen lépp mais ba ñu demee ba gis à notre grande surprise que ñañ jàppoon à 3 heures du matin ñu bokk ci mbir mi ñu bàyyi leen après nag ci lañ jaaxle ñu bind plainte adressé ko ci l'autorité compétente ki jëm ci wàllu àtte. léegi lan ngeen bëgg. li ñu bëgg autorités yi Sénégal jàppale éleveurs yi ngir éleveurs yi jotaat seen yëf tamit ñi def njombe yi yoon tegu seen kaw. d'accord sëriñ bi yéen ñaar yéen a ànd bokk leen dëkk. ñoo bokk dëkk daanaka parce que ci même milieu bi la man peykub séeréer laa dëkk moom mu dëkk Notto Diobass daanaka autoroute à péage Ila Touba bi moo ñu séparé. d'accord même problème nga am ak moom. problème bi même chose la rek booy xool man lañ njëkk sàcc sax parce que man 20 xar lañ ma sàccal ak ay nag raas ak ay bëy. yu bokkut ak moom yi mu lim. moo bokkut ak benn bu mu lim. te ñun ñii ñoo ci gën a fës parce que ñu ñaar ñoo fi ñëw ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi ñuy xaar ñu ngi sàccal ñi dañoo bëri parce que 240 xar lañ sàcc wax na la ko léegi parce que moom ñi 42 laadum lañ ko sàccal man sama dossier bi dem na ba tribunal mais à ma grande surprise vraiment gàcce laa ci mujj am parce que fu ma doon xaar autorités yi vraiment du foofu lañ ñëwee te aussi dama gis ni vraiment dañuy gën a may courage ñii di sàcc pour ñu koy gën a def. lu tax nga wax loolu. parce que lu tax ma wax ko parce que man à ma grande surprise bi ma ñëw foofu ci tribunal bi ñetti question le procureur bi laaj le voleur après bi ma laajee la situation nu mu demee bi ma juge bi laajee ba ma expliqué lépp mu ne ko yow foo dëkk mu wax ko fu mu dëkk mu ne ko yow da ngay sàmm wala looy def mu ne déedéet du ma sàmm man damay xont mu ne ko yow xam nga àll ngumsaan mu ne ko déedéet xamul àll ngumsaan
mu ne ko yow dafa mel ni yow am na ko mës a xeexal mu ne ko waa am na ko ma mës a mu ne ko kan la mu ne ko mu tudd turam bi mu tuddee turam ba pare mu ne ko fan ngeen xeex mu ne àll ngum sànn mu ne ko loo doon def ci àll ngum sànn mu ne dama doon sàmm ku waxoon yow doo sàmmoo nga wax da nga doon xamoo àll ngum sànn nga ñëwaat nga wax lii procureur bi mu ne monsieur le juge man dama bëgg lii ñu arrêté ko parce que kii dafa am certificat médical bi lu ko waral sama boy bi biñ ko jàppee ils étaient presque 4 dañ ko jàpp gor ko ay jaasi yu bon. mooy sàcc bi waaw sàcc yi ñoo ko def loolu sama sàmm bi ci àll bi lañ ko fekk man sàccuñ man dañ ma agressé kii dañ ko sàcc mais man dañ ma agressé. yow nan lañ la agressé. waaw nu ñu ma agressé bu ñu ñëwee dañoo fekk boy bi di sàmm ñu koy laaj ñu daw song ko boy bi rasu xaw ci dóor kenn jaasi léegi nag gars yi ñeneen ñi ñëw daw jàpp ko bi ñu ko jàppee ñu ligoté ko xotti ay yërëm takk ko ba mu dëgër daq xar yi ba fu sori ba mu sori ko tuuti ñu tànn ci 20 yu gën a ngand yu gën a mag ak nag yi ak bëy yi ñu jël lépp yóbbu man nag bi ma woo gendarmerie ñëw def constat bi ak lépp vraiment ñu yóbbu dossier bi tribunal ba fi may yaakaar ne ni juge bi dina def atte bu normal bi ko procureur bi laajee ne ko kii dafa am certificat médical repos bi 20 jours la te it certificat médical boo ko amee à partir de 15 jours perpète nga war a jël mu ne dama bëggoon lii ñu yóbbu ko assise kii il est fautif à 100%. dossier bi dossier assise la du dossier bu ñu war a atte ci les tribunaux normal léegi nag ñu jox ñu ne ñu comme demee na noonu ñoom ñu concerté ñu ne effectivement léegi moom mu ne ñu nañu bàyyi dossier bi ba le 16 bu ñëwee ñu jox ñu verdict bi ñoom dinañ ko yóbbu assise bu fekkee assise nee na ñu yeggale ñoom ñu yeggale bu fekkee assise nee na aussi que ñoom nañ leen ko jox. d'accord yow sa dossier bi dem na ba tribunal maanaam atte nañ ko atte bi neex na la neexu la loolu nga expliqué. atte bi neexuma parce que. neexu la voilà léegi yow lan nga bëgg yow. léegi man la ma bëggoon ñu atte normal te xale yi ñu jàpp leen te man sama boy bi ma koy jàpp moom daf ma réeroon instant boobu parce que dañ ma waxoon bu ma ko gisee naa ko woo. à ma grande surprise ma dégg ñu ne defaat na beneen njombe la même chose que loolu moo ngi ci biir prison bi. man ma wax ko gendarmerie boolem ak ay éléments ñu dem fu ci mag ba ñu fekk ko foofu ñu xamee ko ñu gis ko kon booy boobu ci la dëkk te aussi booy boobu depuis mineur moo ngi sàcc te ñoo ngi leen di bàyyi ñuy wulee ñaay foofu te vraiment pour foofu ñun mënatuñu def dara te suñu activité mbay la ak sàmm bu fekkee loolu amul dafa ñun ci lu ñuy dund. léegi da ngeen di interpeller kilifa yi pour ñu jël ci. waaw dañoo bëgg kilifa yi vraiment jàppale ñu dimbali ñu nit dañoo bëgg dund dañoo bëgg liggéey kii de il était au Canada. investissement man it même chose dama nekkoon à l'extérieur sama investissement yu ñu defoon yëpp ay xale ñoo jàq ko ci ay laps de temps te booy ci ay endroit yu salte lañ leen jégg ñuy nekk dañoo bëgg vraiment auteurs yi jël si ay responsabilités yu mot sëkk jox ñu sécurité dimbali ñuy jàppale ñu de telle sorte que suñu ñu nit ñu mën a dund dans de bonnes conditions te aussi fayantoo du am te xale yi xam nañ leen xam nañ seen waajur te vraiment ñu nit bëgguñu fayal suñu bopp bu nekkoon suñu sago lenn lu leen yéen seen sàcc ñi leen sàcc ñëpp ci yéen a bokk dëkk ñoo bokk dëkk ñun xam nañ leen xam nañ seen i ndey xam nañ seen i baay te buñ leen convoqué bu ëllëgee ñu libéré leen parfois par la gendarmerie ou par la justice kon ñun fan la ñu amee jàmm wala ñoom lu ñu bëgg ñu fayu loolu rek moo fi des fayul rek moo fi des. yéen ñoom bu ñu arrêté wul li ngeen def da ngeen di jël seen i matukaay. bu rëy sax ñun kay dañoo bëgg ñu aviser parce que xam nañu dossier yaa ngi tribunal xaw ma ndax dina jaar yoon wàllu jaar parce que signe yu ñu gis yi dara neexuñu si te dara taxawu si te vraiment lu ñu gënaloon ñu gën a revoir leur copie sinon ñun on peut faire comme ñoom lu ñuy def ni parce que gënuñu dara dañuy liggéey àll bi ñun ñoo ko bokk te aussi ay sénégalais lañ fii lañ juddoo fii lañ yaru mënuñu utee leneen lu dul fii yàlla ñu yàlla jàppale. dana waa laaj waaye autorité yaa ngi déglu. man sàcc yi ñuy dooleel la ñu war a bàyyi sàcc alalu jàmbur après dem mu yomb gendarmerie wala mu yomb tribunal sàcc dañu bàyyi di cautionner sàcc. képp ko cautionner sàcc boo jekkoo loo moomul te kenn xoolu la daa ko sàcc. alalu jàmbur bàyyi fa la tuddoo. waay bu ko nekk bàyyi fi denc gu metti gi ñu nekk Sénégal yow boo amee weñ gu ñuy tëjee ay canal ak nit ñëw wekki ko dem jaayi ko feeraay nga am barrière ñu def ci auto tali ci autoroute bi yow nga romb fa ñëw sàcc dem yóbbu sa dëkk réew moo xam googu ñu tëjee foosu kër yi sax nu mu tudd
waaw dañ koy jël. dañ koy sàcc dëkk bu ñëpp di sàcc. lépp la ñuy jël. kuy feeñal sàcc. lépp la ñuy jël. ah. lépp la dëkk boo xam ni ñëppay ñaan te koo gànt bu mere la. lan de waxoon dëkk boo xam ni ñëppay sàcc moom bu ñu la sàccee koy laaxan ah. dëgg. la ñaanal. ñaaw na waay ñoom it nag vraiment nañu redoubler effort tuuti. boo voyagé ba ñëw dajale as tuuti yor lu ëpp 20 millions wala 10 millions peut-être di ko investir ci wàllu élevage balaa ngay investir ci ay tête maanaam xar yi éléments yi quoi. na nga investir ci fi ñuy nekk ba noppi. c'est vrai. war nga tabax fu ñuy nekk sécuriser ko de telle sorte que ci wàllu courant ci wàllu làqatuwaay léegi loolu mooy yoona élevage da ngay bàyyi ñuy doxantu dafa xewi da nga koy bàyyi plein air dafa xewi bu jamonoy dox nag da ngay dox ak ni jamonoy doxee. waaw càcc jur gi yooyu bari na mais am na ñoo xam ba léegi ñu ngi def face ak càcc googu. yal na yàlla musal ñu ci pexam càcc. amiin. yal na yàlla sàmm leen. sa baaw maa ngi koy nuyu bu baax laay. waaw sama jigéen mi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax yal na yàlla defal ko jàmm. tey moom dañoo xëy nekk ci difficulté askan wi daanaka nuyu wuñu suñu soppe yi sax nag. nekk ci détournement yeeg ñoom seen yëpp tuwaxkal. yal na yàlla sàmm leen. ñu joxante dox daje demain. incha allah ajuma bis bu rafet la. ñu yendoo ak jàmm incha allah. La rafale de tubes revient dans un petit instant sur Zik FM. Canal Plus bi leen indil promo fin d'année bu neex bi moo leen doon may seen émission Teuss. Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 dièse moo leen doon may seen émission Teuss. Zik FM.